muy dajé bu ñëk ci digënté ñaari njitu réew yi président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamanteni Momodi njitu réew bu Île Maurice ñu kay wowe Pete Frisage Sing Rupon amal nañu waxtaan wam solo jëme ko ci digënté Sénégal ak réew mi di Île Maurice ñu nar ko nak dëgeural njitu réew bu Île Maurice rafetlu ko lol naka nonu njitu réew mi Bassirou Diomaye Faye président Île Maurice bi mi door waxtanam féliciter na président Bassirou Diomaye Faye ci élection bi nga xamanteni mom lañ ko fal ci bop réew Sénégal naka nonu président bu Finlande momit ñew set ci président Bassirou Diomaye Faye Alexander Stubb wax ni rafetlu lool dajé ak njitu réew mi ñu wax rek lu jëm ci digënté ñaari réew yi waye tamit waxtane lepp rek lu jëm ci doxalinu aduna bi gannaaw nak bañu amé gis gis yu mengo ci walu yi ñu wax rek né li di ciow yi am ci aduna bi laaj na bolo ngir indi ci